الله والله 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 الله والله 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 الله والله والله والله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وصفوة خلق الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والجاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñi ngi ànd ak yéen ci waxtaanu koor gi ci Malikia TV di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu àggale ko ak jàmm lépp lu ci yiw di ngëneel yàlla bum ñu ump. weer la woo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga ko ba noppi bàyyi xel guddi gi di naafila yàlla te nga def ko te yàlla tax def ko ngir sàkku tiyaabo ak yiw yàlla dana la jéggal say bàkkaar. kon ni ma ko waxe woon sànq rek occasion bu rëy la ñi ngi ko doon séentu bu yàggul naan agsi na tey daanaka fukki fan dem na yàlla nangul ñëpp ci mbaaxu yàlla xajoo nañu ñun ñëpp mbokk yi yàlla nañ yàlla boole nangul jullit yëpp ak fu waay mën a woore rek yal na la yàlla nangul balaa yàgg rek ñu ne ñi ngi korite kon boog nañu fexe rek barangoo jom ak pas-pas ak itte bu dëgër itte ju kawe. waaw xiif ay waxtu rek la am na ñoo xam ne ñi ngi woor ay fukki waxtu ak juróom-ñett wala ñi ngi woor fukki waxtu ak juróom-ñeent boo demee ci réewu tubaab yi am na ñoo xam ne ay 23 heures la ñuy dog 3 heures ci fajar ci guddi bàyyi nañu xëdd te dañuy xëy di liggéey yenn saa yi mu tombeek tàngoor woo xam ne dafay tàng lool metti lool waaye itam yenn saa yi nag bu sedd di ñëwee temps bi changé. waaw kon boog la nga bànneexu woon fële da nga koy muñee li metti fii. kon koor gaa ngi noonu mi ngi tàggoo yàlla nañ dollee góorgóorlu bu baax a baax mbokk yi yar ci njaboot gi soxna yi nga xam ne itam dañ ciy faral di am ngant te sharia may na leen bu ngant li amee ñu bañ a woor bu ñu demee ba koor gi jeex nañu gaawantu fay seeni bor. duma fayanteeg yàlla bor jullit du ko wax te jamono bii jamono la boo xam ne liy bette dafa bari ana diw ñu ne wuy jëna boroomam léegi la fi nekkoon di wax ñoo bokk julli ñoo bokk ndog ñoo bokk nangam yàlla ne sama yoon li kulli ummatin ajal app bi jot na walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha. kon nag bor bi nga amee ci koor gi bul toog naan damay bàyyi ba waxtu sàngam bu koor gi jeex rek soo amul benn ngant góorgóorlul nga fay ko. maa ngi ñaan soxna yu tedd yi nga xam ne bët bu rëy lañ leen di xoole ñuy sunuy ndey di suñuy bàjjan di sunuy tante di sunuy sœur di sunuy soxna te yàlla jox leen ngantal bañ a woor te moo di bu ñu indisposé bu ñu demee ba koor gi jeex nañu jaayanteeg yàlla xeex ak bakkan xeex ak seytaane gaaw a fay seeni bor te bañ koo retardé. maa ngi koy ñaan soxna yépp te yaakaar naa ne bu ñu leen ko ñaanee danañ leen ko may ndax xam nañ ne ñu bëgg diine ngeen ñu baax ngeen yàlla rek ngeen bëgg yàlla ngeen di wut ak ñun ñëpp yàlla la ñuy wut yàlla ñu ko yàlla boole defal. mbokk yi bàkkaar yooyu nga xam ne moom la sang bi wax ne yàlla dana ko jéggale ci weeru koor boroom xam-xam yi dañ cee wuute ndax bàkkaar yu mag yi la wala bàkkaar yu ndaw yi la. foofu nag la importance su xam lan mooy bàkkaar yu mag yi ak yan bàkkaar ñooy bàkkaar yu ndaw yi. yaakaar naa ne yaa ngi ànd ak man di suivre waxtaan wi yaa ngi ànd ak man di topp ci émission yi nga xam ne moo passé boo ànd ak man agsi ba fii doo am benn jaaxle da nga xam ne booba ba léegi maa ngi doon waxtaane bàkkaar yi ak li muy def ci dundu doomu aadama ak li muy def ci penc mi
ak li muy def ci gàncax gi. bàkkaar bu mag moom la ñuy tuddee kabira, bu dee bàkkaar bu ndaw moom la ñuy tuddee sagira. lan mooy bàkkaar bu mag ci lay tàmbule insha allahu tabaraka wa taala. buñ ko toppee ba mu jeex ñu door a agsi ci bàkkaar yu ndaw yi. bàkkaar bu mag moo di kullu dambin muqtarinin bi waidin shadidin aw bi adabin aw gadabin aw laxna aw duxuli naari jahannam. bàkkaar bu mag mooy bàkkaar boo xam ne dafa ànd ak tëkku yàlla. yàlla ne danaa fudd sa ndigg. sa nawle dana la ko wax ci pénc mi sax dootoo ñemee génn. fu ma taseeg yow baax na, fekk moo la ëpp doole, dàq laa xeex man la, nga xiibon tuuti mënoo xeex, amoo doole, wala nga nekk sax am yambar. waaw kii di ponkal moo xam ne bu la benn loxoom téyee doo yëngut, mu ne la fu mu la jàpp nga xam, boo tëddee doo nelaw de, foo ko séen da ngay jàtt. waxantuma la ak buur bu toll ne yàlla bu la tëkkoon nag ne danaa fudd sa ndigg. kooku bàkkaar bu mag moo koy waral. wala yàlla ne lii de ku ko def danaa la mere naa la. bàkkaar bu mag moo koy waral. wala lii de ku ko def rëbb naa la. bàkkaar bu mag moo koy waral. wala lii ku ko def danaa la faye safara ëllëg. bàkkaar bu mag moo koy waral. danaa ci joxe benn exemple ci alquran. yàlla nee na wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha. képp koo xam ne kii dangaa rey nit te fekk yaa ko tey, yàlla nee na sa pay mooy safara ca fa ngay sax te kenn du la fa mën a génne. ba aaya ba jeex wa ghadiba allahu alayhi wa laanahu. yàlla rëbb na ko te mere na ko te yàlla préparé na ko ay duma yu méttee méttee métti. la koy waral mbokk yi mooy bàkkaar bu mag. boo dellu ci téere yi nag dafa am xadis boo xam ne sang bi daf ko indi alayhi salaatu wassalaam, indi ci juróom-ñaari bàkkaar ne nañ ko moytandiku, ndax mooy bàkkaar yi nga xam ne dafay alak nit. am ci boroom xam-xam yi yu basé wu ci xadis boobu ne kon bàkkaar yu mag yi juróom-ñaar la. am ci boroom xam-xam yi ñu ne cité bi sang bi tudd juróom-ñaari bàkkaar yooyu, cela ne veut pas dire que ne juróom-ñaar rekk la. dafa jël yi gën a doy waar, yi gën a ñàng, yi gën a bon mu cité ko, mais am na yeneen bàkkaar yoo xam ne dañ koy yéegee ci juróom-ñaari bàkkaar yooyu. loolu la al imaamu Dahabi wax ci téeram bi al kabair. dem na ba indi ci juróom-ñaar fukki bàkkaar yoo xam ne bu ci nekk dañ koy considérer min al kabair. te noonu lañ ko fas yéene toppe insha allahu kabira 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 ba yëpp jeex. mbokk yi yàlla nañ yàlla may kattan ak wér, nii ñu ko yéene, nii ñu ko programmé, ñu mën koo ànd ak suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, ñoo xam ñi ngi fii ci biir réew mi, ñoo xam ñi ngi ci bitim réew, ànd kook ñi nga xam ne bi itam ñoo yilif télé bi, la commencé ci directeur général, la commencé ci ki nga xam ne moo di ki ko moom di alhaji Mouhamadul Mukhtar Ndiaye al Amin, ànd ci techniciens yi, moo xam réalisateurs yi la, monteurs yi, monteuses yi ak techniciens yi ñëpp rek fa tabarakallahu ànd ak ñoom liggéey bi. ñu baal ma tuuti rek ma ànd ak ñoom ci xadis bii nga xam ne sang bi mi ngi ci lim juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne bii mooy baasu bàkkaar yu mag yi. sang bi dafa wax ne ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat, na ngeen moytandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak nit. qaalu ya rasulallahi wa ma hunna, ñu ne ko yow ndawal yàlla li bàkkaar yooyu yan la? mu ne bi ci njëkk moo di ashirku billahi, bokkaale yàlla, wutal yàlla moroom, wutal yàlla associé, wutal yàlla ndend. te incha allahu danañ ci ñëw comme niñ ko waxe woon. bu ñaareel bi moo di as-sihr, njabar, aka yaatu loolu ci penc mi. am na ñoo xam ne loolu mooy seen métier. ci njabar la ñuy tase sayu jàmbur yi, ci njabar la ñuy tàqale diggante nit ak ay waajuram, ci njabar la ñuy tàqale xarit ak xarit, ci njabar la ñuy def nit ba fa mu doon liggéey dootu fa mën a toog di liggéey. danañ ci ñëw moom itam insha allahu tabaraka wa taala. bu ñetteel bi moo di qatlu nafsi allati harrama allahu illa bil haqq,
faat bakkan ci lu dul dëgg faat bakkan ci lu dul yoon moo tax am na ay dossier yu lënt mën naa lënt fii de mais dana leeri ëllëg ci kanamu yàlla mën naa lënt fii waaye ëllëg ci kanamu yàlla lépp dana leer ndegam xar ci boppam moo xam ne dafa jëloon moroomu xaram mbëkk ko ndax moo ko ëpp doole moo ko ëpp ay béjjén sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaama yàlla xar ma néewoon doole dana ko may doole mu fayyu ci xar mi ko mbëkkoon ba noppi mu soppi leen ñoom yëpp ñu nekk pënd mu sànni leen ñu dem te bàyyi ma amul xel amul benn responsabilité boo xam ne dafay incombe ci kawam kon doomu aadama mi nga xam ne moo am xel yàlla togg ko jëf mu responsable bu defee lu mel noonu ci penc mi faat bakkan ci lu dul yoon ci lu dul dëgg pour ay intérêt politique wala syndical wala ci wàllu diine wala ci lu mën a doon na la wóor ne même bu leerul fii itam ëllëg ci kanamu yàlla dana leer yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida yàlla nee na seen registre yi ñuy bind lépp la ñuy noté laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadira bu ngeen teewee ci sama kanam li ngeen defoon yëpp lu mu tuuti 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 yàlla nee na boole naa leen ak ay ndaw noté nañ ko te danañ ma ko indil te su ëllëgee da ngeen ko fi fekk kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci faat bakkan doomu aadama dafa am ñoo xam ne doo xam nitu lan lañu lu tuuti ci la ñuy rey nit lu tuuti ay quelques centimes ay quelques francs ay quelques dirham nga faat ci bakkanu doomu aadama ëpp naa def danañ ci ñëw incha allah bi ci tegu moo di wa aklu riba lekk riba waaw te muy lu jafe bàkkaar bi rëy lool transaction yi ñuy def ci suñu penc yi suñu banque classique yi waaw économie suñu économie tëralin wi ak doxalin bi ñi ko doon tëral gëmuñu yàlla seen yoon nekkul ci éthique seen yoon nekkul ci moral seen yoon nekkul ci foi ñoom xaalis dong la ñu xool kon lu ci baree bari ci riba lay dox leb-lebeeg dégg nga crédit yeeg ci la ñu tabax kër yi ñii ci la ñuy jënd oto ñii ci la ñu takk jabar ñii ci la ñu aji makk lan moo ci xalaatul islam loolu yëpp incha allahu tabaraka wa taala danañ ko débattre bu neexee yàlla wa aklu maalil yatimi bokk na ci bàkkaar yu mag yi lekk alalu jirim nit ku génn àdduna bàyyi njaboot gu sew bàyyi soxnaam muy jëtoor yow nga ne yaay tuteuru xale yi ñu jël alal ji teg ko ci sa loxo nga war ci yar xale yi toppatoo ci seen njàng toppatoo ci seen santé gérer alal ji ba du laatu nga bàyyi xale yi ñuy fanaan ci mbedd bàyyi jëtóor ji ñu génne ko sax ci kër gi mu dëkkoon la jotoon a teew te ñu moom ko ñu dénk la ko nga lekk ko mu neex ci yow yàlla ne inna alladina yakuluuna amwaal al yataama innama yakuluuna fi butunihim naara ñiy lekk alalu orphelin yi na leen wóor ne safara la ñuy lekk ci seen biir te bari na jirim yu nekk ci mbedd mi taxawaalu de dañoo lekk seen alal ña ñu ko dénkoon pour ñu war koo gérer ñoo ca def ak ndëngate génne leen ci kër ya nangu kër ya bàyyi leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu du ñu àggale seen njàng bu ëllëgee ñu nekk ay fàqman nekk ci mbedd mi lu leen neex def ku ñu gis dal ci sa kaw kon lekk alalu jirim bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi sang bi tudd bi ci tegu mooy wattawalli yawma zahfi bis bi nga xam ne l'islam dafa taxaw soxla ay jullit yu taxaw fas yéene défendre baatu laa ilaha illallah défendre mbaax défendre njub ñu taxaw ñëpp joxe seen bakkan ñëpp joxe seen alal yow nga jékki-jékki ne wëqet daw nim daan amee ci bataille yi daan am ci combat yi daan am ci jamonoy sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara
boo demee ci xaswatu ci suratu tawba ci xaswatu Tabuk yàlla nee na am na ñoo xam ne ay tappet lañu su tàngee ñu daw waaw innama yastadinuka alladina laa yuminuuna billahi wal yawmi al axir ñi lay tàggu nan dañoo am ngant du ñu dem jàppale la ci xeex bi gëmuñu yàlla gëmuñu ne bis penc dana ñëw seen xol iman nekku ci yataraddaduun ña ngay dengi di sikki sàkka di tergiverser waaw bàyyi leen ñu toog même boo àndoon ak ñoom itam dañu lay yàqal walaw aradul xuruja la aaddu lahu udda bu ñu bëggoon a génn ànd ak yow danañ ko waajal te bu ñu demee sax dañuy yàq jullit ñi kon bàyyi leen ñu toog bi ci tegu moo di wa qadful muhsanaati al ghafilaati fekk jigéen ju sangewu waaw jigéen ju tedd jigéen ju baax waaye rek ndeysaan am na jàmm ku mu gis mi ngi lay nuyu ku mu gis mi ngi lay teral soo ko ñaanee ndox bu lay may sukk dégg nga defe ne kii ku ko woo mu wuyu la ah yow nga basé wu ci loolu rek jël sa làmmiñ wu ñaaw di ko teg ci daram di wax naan mooy katu yàlla la mbokk yi nañ téye làmmiñ ji nañ téye làmmiñ ji inna alladina yarmuuna al muhsanaati al ghafilaati al muminat yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy accuser jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu waaye seen mbaax ak seen yiw tax ne ku ñu gis teral la ku wax ak ñoom ñu wuyu la waaw te am na ci góor ñu sàggan ñoo xam ne bu leen jigéen reetaanee sax wala mu may leen ndox sukk sax ñu yaakaar ne war na ñoo xam lan la ndaw sa woddoo ay xeeti feebar la yuy dal nit yàlla nañ ci yàlla boole musal moo tax jullit bi ñu war koo yar bi muy nekk ndaw waajal ko toppatoo ko ba mu xam naka lay nekk ci pénc mi yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy accuser jigéen ñu tedd ñooñu sangewu fegu yem ci seen bopp yem ci seen boroom kër yàlla nee na ñooñu rëbb naa leen fii ci àdduna rëbb naa leen ëllëg itam ci àllaaxira kon juróom-ñaar yooyu mbokk yi moom la sang bi tudd illa anna al kabaira fi lxaqiqati laa tanxasiru bi hada al adad waaye bàkkaar yu mag yi nag yemul foofu walakin taxsiisu alxadith alsharif bi hada jaa min baabi altakidi ala xuturatiha wa adimi fuxshiha nee na bu xadis bi ñëwee lim juróom-ñaar yi dafay wane rek bàkkaar yi màgg gu mu màgg juróom-ñaar yi ñooy ndey bàkkaar yu màgg yi moo tax sang bi tudd leen waaye boroom xam-xam yi gëstu nañu ba xam ne ëpp na loolu comme ni ma ko waxe woon bàkkaar yu mag yi nag xanaa sañ nga ma laaj ne ma fan la ko yàlla tudde ci alquran mën na la ah kay yàlla ci boppam moo war lu ne jullit bi su moytandikoo bàkkaar yu mag yi yàlla nee na danaa ko jéggal bàkkaar yu ndaw yi boo demee ci suratu nisa yàlla nee na in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilkum mudxalan karima su ngeen góorgóorloo ba moytandiko bàkkaar yu mag yi teet ko waaw bokkaale lekk alalu jirim rey nit lekk alalu riba njabar daw bisu xare waaw moytandiko xas jigéen ju sell ju tedd nee na yii su ngeen ko moytandikoo bàkkaar yu ndaw ndawaan yi danaa leen ko jéggal te incha allahu danañ ñëw itam ci bàkkaar yu ndaw yi yàlla waxaat ci beneen saar ne walladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha wa ida ma gadibu hum yaxfiruun yàllaa ngi tagg yàllaa ngi bége jaam ñi nga xam ne danañ moytandiku bàkkaar yu mag yii yàllaa ngi bége ne ñi nga xam ne wa ida ma gadibu bu ñu leen toojee ci penc mi ba seen dënn jóg ñu war a mer lu ñu mer danañ fexe ba meddi te bu ñu leen tooñee danañu jéggalu mbokk yi fay yu baaxul fay yu amul njëriñ am na ñoo xam ne seen xeex du jeex boo leen waxee benn fukk boo leen tooñee benn bu ñuy fayu dafay ëpp te loolu baaxul sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ñu reyee way juróom wu tedd wa di sayyiduna Hamza ca Uhud jàmbaari lislaam organiser xeex bi organisation bu rafet sang bi wax ñu doon sànni ar rumaat ne leen fii ma leen teg ci montagne bi na ngeen fi des bu leen ko quitté moo xam dañoo gañe moo xam dañ leen a gañe
Sayyiduna Hamza commencé xeex yéeféer yi ñu commencé benn par benn ñuy daanu ñuy daw la leen yonent bi santoon alayhi salaatu wassalaam respecté wuñ ko ñu commencé gis rek ñuy sànni yañ doon sànni ñu ne ñoom tam nañu dem xëccoo naka lañ fa jógee rek yéeféer yi wëlbatiku yéeg fa ñu nekkoon ñoom commencé nag fa tabarakallahu di leen sànni ba dañoo mujj am defet keroog sang bu tedd bi li ñu def nijaayam li ñu def papaam bu ndaw boobu metti na ko mu ne bis bu ma yàlla mayee ndam ki rey sama baay bii ba noppi mutilé ko xotti ko génne res wi dammate ko benn buñ ma def danaa ko fayu ci ñoom ñu bare bari yàlla ne ko déedéet nag sama ndaw li ma lay bëgg boo demee bay fayu nag kenn lañ la reyal na nga fayu ci ñoom wa in aaqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi bu ngeen demee bay fayu na fayu ba tolloog lañu leen tooñ te sax loolu am na lu ko gën de wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin su ngeen muñee na la wóor ne muñ moo gën kon mbokk yi liñ ci war a jànge mooy nañuy muñ ñun tam tey jéggale tey jëllale am na ñoo xam ne duñu baale mukk xalaatuñ ko ku leen tooñ dañuy fayu ku dul baale nag ba noppi bëgg yàlla baal la mënta nekk soo bëggee yàlla jéggal la da ngay jéggal ñi la tooñ soo bëggee yàlla yërëm la da ngay yërëm ñi nga tane soo bëggee yàlla suturaal say ñaawteef ak say awra da ngay suturaal jaam ñi ci seeni ñaawteef ak seeni njuumte kenn matul mbokk yi amul kenn kuy xëy suba ba ngoon te doo def lu neexul yàlla wala nga wax ko lii ñuy lekk xamuñu fan la bàyyi ko xaalis bi ñuy utiliser ndegam yow mi toog fii ci Malikiya di fi liggéey di xëy waxtu di wàcc waxtu amul benn tappale boo ci def di sonn ba weer wi dee nga ñëw ñu yëkkati sa soldu jox la mu wóor la ne yaa ko ñaq lew na la liggéey nga fi nga war a liggéey li ngay liggéey dagan na yàlla terewu ko jaayuloo sàngara waaw jaayuloo fals nekkuloo di jaay dorog liggéey bu licite ci nga nekk nga liggéey ba weer wi dee ñu yëkkati sa soldu jox la nga dem fay sa location génne sa dépense njàngu xale yi ndegam loolu la la yàlla di rek la ëllëg waxantuma la ak ki nga xam ne bii li mu am lewul kon mbokk yi nañu jàng jikkoy lislaam ñu bàyyi ci xel crise bi metti na làmb na àdduna bi waaye bu ñu dawoon dellu ci yàlla ñun ñëpp tuub jéggalu yàlla te rafetal tuubin wa te dellu ci ndigalal yàlla moytundi ko ay tereem suñu intérêt la jàmm rek la ñuy am mbokk yi nañu xam ne topp yàlla yi ñuy def du yokk yàlla daara yàlla mat na ba noppi inna allahu huwal ganiyyul hamid ñaawteef yi ñuy def ak bàkkaar yi mbokk yi du lor yàlla ñun rek lay lor comme que ñun lay lor nag war nañoo góorgóorlu bu baax a baax suñ ko mënta jeexal itam ñu jëm ko wàññi ndànk-ndànk jëm a tuub daw dellu ci yàlla suñ ko defee rek yàlla danañu may naataange li ñu bëgg yàlla danañu ko defal suñu dund dana teey fii ci àdduna dana teey ëllëg itam ci kanamu yàlla ci lay tëje insha allahu walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakatin min alsamai wal ard yàlla nee na ñi dëkk yi bu fekkonte ne bii teet nañu bàkkaar yi góorgóorlu baax a baax def li ma leen sant yàlla nee na man soxoruma buur bu baax la danaa leen ubbil buntu barke yépp du ngeen ñàkk ndox du ngeen maral su ndox mi ñëwee itam dana am barke lu ngeen ci ji dana sax bu saxee itam danaa téye njéeréer yi bu dee ca wàllo danaa téye picc yi nga xam ne ñooy yàq ceeb bi gunóor yiy génn loo bay ñu yàq ko yàlla nee na danaa leen téye ba dootuñu génn da ngeen bay abondance da ngeen ko am autosuffisance alimentaire da ngeen ko am dund bu neex ngeen di am la fatahnaa alayhim barakatin min as-samai wal ard yàlla nee na nag malheureusement walakin kaddabu dañu fe nekkee leen neex weddi di fo di caaxaan yàlla nee na su ma fëddee seen digg nag yéen a ko def te loolu yéen ñun bëgguñu yàlla àgg ceeg ñun yàlla ñu yàlla yërëm yàlla ñu yàlla doole jàppale kon bu neexee yàlla bu ëllëgee incha allah tabaraka wa taala ñu tàmbali nag
ci bàkkaar yu mag yi benn par benn détaillé ko li ci ñëw ci alquran li ci ñëw ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama pour mbokkum jullit mën koo xam mën koo moytandiku ndax bu ëllëgee mu am ngërëmal yàlla yàlla nee na bu ngeen moytandikoo bàkkaar yu mag yi rek ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi yàlla na yàlla boole jéggal lépp hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله الله الله